மறாமியை இந்தல்லீசல் மட விஜயில்லதி sant yalla bu baakha baax parce que gis na taxaway Sénégal numérique danaka mi ngi def particulièrement ci affaire connexion bi waaw ni ngi distribuer tamit ay ndox parce que vendredi tay boko xolé tang na torop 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 machallah mais gennaw yalla sunu borom sant yalla gennaw Sénégal numérique mom gis na sen taxaway mom amuñu sen fayda machallah fay tan bi neex na lol torop waaw te mu gaaw waaw te sen ndox bi mom sel na neex na waaw content na ci torop waaw ci ndox bi nak waaw barkel na ci torop torop nak waaw ndox bu neex te sel nak waaw ak magal bi mom machallah waaw content nañ torop sen liguey bi nak rafet na torop waaw yep pour Serigne Touba waaw pour Senegal dem kanam rek waaw jereyeuf Senegal numérique content nañ torop ci sen liguey ak sen taxway bi nak aw Senegal numérique mom machallah ñi ngi joxe nañ ay ndox gratuit ak bu fi gratuit tamit lepp ñom mom machallah yalla lañ fi yag taxawuñu seen liguey rafet na jeuf Senegal numérique sel na neex na an amna kalif rabbi salmadal.